الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. bu ko defee ñu ñëw ci ñetteelu bind bi ci sunu téere boobu di muallimul qiraa. mu mel ni ci ñaareelu bind bi jotoon nañoo jël ñaari ligne yooyu benn bi defoon nañ ci li ko wër cadre bu verte ma ngoog, beneen bi ñu defaroon ko cadre bu violet. kon dañ koy daal di nafaraat jaaraat ci tuuti lu ci nekk benn yoon doo ko dem ci yeneen yi incha allah. a ba ta sa boobu nag waxoon nañ bàyyil xel catu làmmiñ bi la dem ci kaw fekki ba ñu kaw ya ba ngoog pour nga mën a am son bi net muy sa. après ja, gannaaw loolu ñu dem ci cadre bu violet bi xa xa da za aussi même chose moom ak za tamit da ngay fexe sa catu làmmiñ dem ci bañu kaw yi pour nga mën a am son za nga xam ni doo wax za doo wax z mais za ma ngoog. gannaaw si ra mooy bi mujjoo woon. bu ko defee lii gisoon nañ ko ci ñaareelu dars bi, kon nag dañuy daal di dem ci yeneen yi nag nga xam ni jotaguñ leen woon a gis. bu ko defee ñu ñëw ci cadre bu bula bi léegi ma ngoog. gannaaw ra lañ yamoon, kon buñ ñëwee ci fii ba ca topp mooy za ma ngoog. gannaaw za ñu am sa moom nag daa nuroog ba ca topp, waaye bii moom mooy bi simple bi ndax amuti tomb. sa ma ngoog. ba ca topp mooy bi am ñetti tomb nag. sha ma ngoog. ba ca topp so ma ngoog. ba ca topp moom it daa nuroog so waaye dafa amee tomb, bu boobaa moom mooy do ma ngoog. cadre bu bleu bi daal di jeex, ñu jàll ci cadre bu weex bi. ba ca njëkk mooy to ma ngoog. ba ca topp nuroog moom amee tomb, moom mooy do ma ngoog. ba ca topp a waaye moytul nag nga jàngee ko a wala nga wax xa wala nga wax wala nga wax wala nga koy jaarale ci bakken bi, moytul loolu. moom la ci gorge bi lay jaar directement. waaw maanaam ci put gi ma ngoog. day xaw a mel ni son bi nga xam ni moom ngay produire léegoo-léeg su la wocc bettee. ba ca topp amee tomb, moom mooy ra ba ca topp ci cadre bu weex bi fa moom benn tomb la amee. fa ma ngoog. ñu jàll ci beneen cadre bi, yaakaar naa mooy cadre bu mauve bi. boobaa amee nga foofu qo moom it ñaari tomb la amee. moom it éviter nga wax fa xa wala nga ne xa, déedéet qo ma ngoog. ba ca topp ka ba ca topp la ba ca topp ma ba ca topp na nag léegoo-léeg gaañu dañ koy jaawaleeg ba, ndax na benn tomb la am waaye ci kaw
ba tamit benn tomb la am waaye ci suuf kon différence baa ngi noonu ñu jàll ci cadre bu zone bi ha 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 ba ca topp wa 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 ba ca topp ya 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 ma ngoog foofu mooy ba mujjee bu ko defee buñ toppaatee lépp commencé ca kaw bu nekk ñu wax ko benn yoon a ba ta tha ja ha xa da dha ra za sa sha so do to dha a gha fa qa ka la ma na ha wa ya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.